alhamdulillah bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu koo xam ne day wutal nit ñi ay client su ko defee nag ñu waxaale ne ko kat su ma amee client soo ma wutalee client dinaa la jox nangam maanaam tudd la nga xam ne moom la ñuy déggoo loolu mbokk mi laaj ba xam loola dagan na waaw loolu day dagan na lépp loo xam nag ne nit ki defal ma nangam ma fay la nangam te la ngeen di liggéey nekkul lu xaraam loola dagan na ndax nit day am connaissance loolu yàlla da koy may ay nit da nga yor mbir moo xam ne yaa ngi koy jaay waaw waaye mënoo gis client am na koo xam nag relation dafa yaatu mën naa daal di lijjanti laqarti dem ci ay nit nangam woote fee téléphone nangam ba àgg ca ña ko soxla waaw ba àgg ca ña ko soxla fexe ba indi leen ñu waxaale bu yàlla dogalee nga jaay ko jox ko nangam loolu moom dagan na su boobaa nag moom it liggéey ba faaw mu teg ko ci aw yoon bu fekkee ne bëgg a jaral rek tax na mu dem di la boole nit koo xam ne dafa am looy làq ci biir mu di la ko làqale loola day xaraam yaa ngi jaay ab oto su boobaa moom xam na ne oto bi am na lu ci sikk kon du dagan muy woo kenn kooku ñëw te nekku ne dana ko leeral sikk sax bu mu topp intérêt ak bëgg am xaalis tax nag mu am lu muy nëbb déedéet nan lépp na jaar ci yoon rek daal da ngay tabax ay kër di ko jaay moom mu dem di la wutal ay nit ñëw di andi di visité buñ demee ba yàlla dogal njarte am na ca la ngeen waxante woon ngeen def ko loola dara nekku ca loolu nag prix ba ngeen juboo rek loola baax na maanaam nekku ne ñi koy def ñëpp lii la ñuy wax déedéet loolu moom comme du ab loi buñ tënk rek insha allahu rabbi ku nekk rek la nga waxaa lekk nga siqal loola baax na insha allah wallahu aalam mbokk mi laaj ku jóge ci ab dëkk ñëw ci ab dëkk nga xam ne fa nga jóge ak fi nga ñëw ma mat naa wàññi waaye ginnaaw ba nag nga jóge ci dëkk bi nga wàcc dem ci beneen dëkk te foofu mët a wàññi maanaam daal lu mel ne juróomi kilomètre wala juróom-ñaar mutut distance wàññi ndax da ngay wàññi wala déedéet kooku warta wàññi mbokk mi dane dafa am kilifa gu fa ñëw goo xam ne ci misaal daal ma joxe misaal moo xam ne mooy gën a neex a dégg kilifa goo xam ne ci misaal dafa jógee Ziguinchor ñëw Touba masalan xam nga mat naa wàññi waaw mat naa wàññi bu fekkee du fi am lu ëpp ñetti fan bu fekkee dafay am lu ëpp ñetti fan moom du mën a wàññi sax Touba moom waaw tey mu fekk Touba amu fi soxna léegi nag ginnaaw mu jógee Touba daal dem Daarul Musti nee na ba mu demee la daa wàññi déedéet loolu njuumte la kon juum na kon dafa xamul rek xëy na boo xasee ba ñëw Touba moom dañuy jàpp ne tukki bi moom jeex na tukki bi jógoon Ziguinchor Touba la jëm soon ak si nga Touba boo bëggee jógewaat Touba war a dem feneen léegi diggante Touba ak dëkk ba nga jëm la ñuy xool bu fekkee mat naa wàññi alhamdulilah bu fekkee mëtta wàññi kon doo wàññi waaye bul wax rek ne man kat Daaru Musti laa ñëw dëgg la diggante Touba ak Daaru Musti mëtta wàññi waaye man Ziguinchor laa jóge woon dañ laa ne déedéet bi nga jógee Ziguinchor sa destination Touba la woon Touba la ñuy xool léegi nag booy jóge Touba la ñuy xool ak foo jëm kon loolu bu ko defee rek loolu xëy na ñàkk a xam ak njuumte la wallahu aalam mbokk mi laaj ku fàtte ab ponk ci rakk bu njëkk bi tuddul nag ban ponk la kañ la koy mën a dabaatal waaw comme nee nga ci rakk bu njëkk bi day kon dañuy jàpp ne foofa benn ponk lañ fa xam mooy jàng fatiha waaw jàng fatiha moom xëy na taxawaay bi nga koy taxaw ponk la waaye moom ñooy ànd jàng fatiha masalan ku ñëwoon rek daal di kabbaru armal daal di tàmbalee jàng aw saar kooku moom même bu demoon ba rukon ba xelam doog ci dem sax day siggiwaat daal di jàng fatiha jàng aw saar daal di continuer julli gi bu noppee nag mu daal di sujjoot ba'da salaam même bu fekkoon ne dafa bàyyi rukon kon nga xam ne jàng na fatiha jàng na saar léegi daal ponk bi mu bàyyi mooy rukon daal di jékki-jékki dem sujjooti xelam dem ci ne moom kat dafa bàyyi rukon fa mu nekk ci sujjoot ba lay jógee taxaw waaw fa mu nekk ci sujjoot ba rek lay jógee taxaw daal di dellu bu delloo nag bëgg nañ mu baamu dara ci alquran jàng dara moo xam saar woom jàngoon bu nekk fatiha nag wala beneen saar daal di rukon siggi rukon daal di àggale julli gi bu noppee sujjoot ba'da salaam loolu yenn la ci misaal rek ko mbokk mi laaj tuddul dara jox ko ñaari misaal yooyu mbokk mi laaj ne dafa dégg ñu ne tisbaar takkusaan ñoo bokkaale waxtu timis ak gee ñoo bokkaale waxtu muy laaj kon ndax nit ki dana sañ bu jullee benn bi rek jóg julli ba ca des déedéet ñoo bokkaale waxtu boo ko déggee mooy ca cat la ca seenu mujj dañoo am ak dugalante loolu nag koo xam ne day tukki te xam na ne la muy dugg du ci mën a julli te balaa àgg fa mu jëm waxtu bi dana ko raw subaa kooka may nañ ko mu boole ñaar yépp julli ko
waaw ñaar yëpp julli ko. bu dee mbokk mi nag misaal mi ci misaal moom du baax ndax dana ku jógee Thiès dem Dakar Thiès ak Dakar moom waxtu bi du la fi raw. waaw boo jógee Thiès mën ngaa julli timis dugg ci oto bi àgg Dakar boo àgg Dakar da ngay fekk gee jot loo guddee moom gee du weesu ndax gee moom li fekk fajar jotu du weesoogut tax naa doone ma fajar gépp ngay daw boo jógeen fu gën a sori Thiès sax fajar du tax nga doo fanaan ci àll bi déedéet kon boo jógee Thiès moom mënoo guddee ba gee faat la kon nag da ngay julli timis dong boo demee ba àgg Dakar daal di julli gee même bu dee ay minuit nga àgg sax une heure boobu sax doo ko àgg waaye damay joxe misaal même fekk heure boobu nga àgg day fekk waxtu gee moom jeexagut ndax dafa gudd bu àggee nga daal di jàpp julli gee. léegi nag bu fekkoon tey ji masalan nga jëm si gee soor waaw xam da ngay jéggi Gàmbi xam ne sori na te oto bi moom nee na wax dëgg yàlla di taxawee moom du ma ko def wala boog taxawee kat daa wóorut waaw kay kon kooku moom bu tisbaar jotee mën naa julli tisbaar sëlmal julli takkusaan dugg ci oto bi jeex na waaw ndekam wóor na ko ne bala buy àgg foofu moom takkusaan dana weesu wala boog timis moo jot léegi nii yaa ngi Dakar timis jot na jullil timis sëlmal te oto bi moom day départ léegi ndax bu fekkoon oto bi day toog départ agut kon da ngay xaar ba gee jot nga julli ko waaye bu fekkee day départ léegi te balaa àgg foofu moom fajar dana jot te mun laa may ngay julli kon da ngay julli timis sëlmal dugg julli gee sëlmal doo ko dugg ci oto bi waaw loolu daal mooy li ñuy jàngale ci téere yi wallahu aalam. laaj bi ci tege mbokk mi di laaj ne ñoom kat fa ñuy julli ki it daanaka dañuy toog ba sonn dañuy toog 9 heures daal daanaka ba boori midi ndax daa am ñu ñuy xaar te li fekk ñëwuñu duñ julli waaw loolu nag moom dama xamukut la ñuy xaar lu mu doon waaye nuru diine moom xamut loolu ndax diine ak julli xamu ca kenn ku ñuy xaar imaam sax bu naajee ñëw dañoo war a wut jiital keneen mu dem kon julli moom amu ci kenn ku ñuy xaar léeg-léeg nag yenn dëkk yi daanaka dañuy doxal ay aada faaw sëñ diw ñëw faaw nangam borom dëkk bi diine moom xamut loolu diine xamut borom dëkk bi ak sëñ diw ak diine moom xamut loolu bu fekkee daa am kilifa gu ñuy xaar kilifa gàtt faaw day dëppook yoon bu julli jotee mu génn ñu julli amaa nag bu fa toogee wax dëgg yàlla ba zawal di waaj a jot kooka ma ngay ameel ak nit ña tayit wax dëgg yàlla nit ña waroon nañoo julli xëy na dañ ko dul ñemee ndax kenn du ñemee wax ndax léeg-léeg ngay jiital nit ba noppi am ca kersa wala yu mel noonu waaye daal loolu ameel ak nit ñi la bu doon lislaam moom danaan buñ xaaree diggante bañ war a xaar bu kiwut ku ñëwutit dañuy julli waaye amul kenn ku ñuy xaar ndax julli moom yi fi yàlla la du jul ci borom dëkk ak kilifa ak nangam wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi laaj ndax nit ki sañ naa woor kooruk coobarewu ba noppi jël tuyaaba ja maye ko xam naa nag li gën a jub mooy ñaan yàlla mu nangul ko tuyaaba ja te defal ko addiyee diw moo xam ab sëriñam la wala waajuram mu génn àdduna wala yu mel noonu waaw loolu dagan na mboolem jëf yu baax yi rek waaw lu ci nekkul farata jëf yu baax yi nga xam yaay jekki-jekki di ko def bu la neexee nga def ko ba noppi ñaan yàlla mu nangu ko te tuyaaba ji mu defal ko addiyee diw addiyee sa waajur oo faatu masalan kooku dagan na insha allah waaye nag bul wax ne maa ngi wooral diw déedéet day wax maa ngi wooral yàlla koor gi moom na nga ko defal yàlla waaye nag comme jaamu yàlla la na suñu borom sama koor gi yàlla nag ma ko nangul te tuyaaba ji nga defal ma ko addiyee sama waajur wu jigéen wu dawlu wax waaw ok wala sama sëriñ bu baax ba daal di tudd turam insha allah wala nga defal ma ko addiyee mboolem jullit ñi faatu ñëpp yaa xam naka noonu boo jàngee alxuraan man ko naka noonu man ngaa jekk naafila ñaari rakka tuyaaba ji nga yéene ko sa sëriñ wala ku mën a doon loolu dagan na wallahu aalam. mbokk mi laaj na daa am waajoo xam dafa nekkoon ak nekkaaleem mooy koo xam daal tëkku ko comme ni bare rek lañ ci yàlla musal waaye nag ginnaaw ba mu laaj ñu ne ko tey daal rafet na mu ne day takk ndaw si ba nee ñu takk na ko ca lam wax xam naa nag ab jullit moom lu mu wax mënoo lu dul gëm la mu wax waaye nee na bañ ko laajee ne ko ndax waxtaan nga ceeg ndaw seeg mbokk ndaw si mu ne waaw mbokk mi laaj ndax takk kooka jaar na yoon waaw moom de wax dëgg yàlla comme ci mooy yàlla lañ nekkoon waaw comme ci mooy yàlla dañoo nekkaale woon rek di ànd di njaalo yàlla nañ ci yàlla musal wala boog di ànd di nekk rek njaalo ko sax wax dëgg wóoruñu yàlla ñu yàlla jéggal moom daal dañoo àndoon rek ñoom ñaar te loolu it dëgganut jëmmi ànd gi rek waaye te yàlla dogal na moom takk na
loolu kay nañ sant yàlla ba noppi rek waaw dañ sant yàlla. bu dee takk gi nag la ci doon jaar yoon dëgg-dëgg moo di lan moo jigéen bu fekkee daa jote sëy ak moom sëy goo xam ne du jaarut yoon kon laataa mu koy takk waroon na koo laablu waroon naa beru ci jigéen ci dellu seen kër wala góor gi ci boppam waroon nañoo tàqali koo daal ba ndaw si gis dereeti baax ba set wicc su boobaa nag ñu doog ko kay may takk ga nag comme moom nee na takk na te yëgal na ko nit ñi loolu man awma ci benn information waxala kulli xaal daal bu dee takk na ko rek alhamdulilah sant yàlla takk ga moom dana wér xëy na nag waroon na koo laablu wallahu taala alamu sawaab. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa bëgg a takk jigéen joo xam ne doonu toon ab jullit wala boog du ab jullit waaye ndaw si dana day tuub te ay waajuram ñëpp nangu nañ mooy laaj ndax da koy takk muy doo ko tuub wala day tuub mu doo koy takk day tuub ba noppi tuub kenn du ko yeexee moom ba ndaw si ne damaa bëgg a tuub rek moom bis bi bu mu ko génn li nit ñi def nit naan damay tuub ñu di ko xaaral wala ñu naan nañ xaar ba bis nangam loolu kenn du ko def loolu njuumte lu rëy la bu faatoo nag waaw tuub kooku amul xaar kooku moom amul xaar xoolal ku am xam-xam wala bu dee yow mën ngaa fexe ba mu tudd baati seede yi ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah loolu moom boo ko mënee wax wala nga xam koo ko mën a wax rek ca saasa moom daal ko ci yóbbu mu daal di wax baat yi léegi nag la ca des ngeen xaar bu ngeen xaar leen ngeen xaar ko waaye tuub kenn du ko yeexe waaw kon ba mu la waxee ne ba d'accord naa nga takk ma tayit nangu naa nga tuub ne ko tuub gi moom bismillah mën naa nekk léegi jërut xaar nekku na daa am ñu mën a tuubal ñu mënta tuubal aada dafay yàgg ba tabarkàlla dañuy def ku bëgg a tuub ñaa waaw nañ xaar bis nangam ñu yóbbu ko ca kanamu imaam déedéet ku bëgg a tuub na tuub ca saasa bu ko neexee nag mu xaar ba bis boobu mu gën koo feddil rek mbooloo mi gën a dajaloo pour ñu gën koo xam wala yu mel ne waaye na tuub bul naan nañ xaar bu subaak déedéet ndax xamoo ndax mën na fa faatu de te bu faatoo la muy am yéene ndekam jote ko na tuub rek duñ ko jàppee ab jullit te yàqal ko li nga ko yàqal kañ ko kay fay kenn xamu ko waaw moo xam gëm na ko ca xol baak loolu ma ñun duñ àtte lool la ñuy àtte mooy ci kaw nit ki bala ñoo mën a wax ne ab jullit la faaw mu tudd baati seede jëx ren ñuy dégg bu fekkee muumawut kon tuub kenn du ko yeexee kon nag bu fekkee ne nii may waxee ni tuubagut nga xam ne yéen a koy waaj moom na tuub ci saasa moom tuub gi moom bu mu ko gàll sax ci jëmmi sëy bi même bu ñu nekkoon sëy bi amatul tamit bu dee day tuub te tuub gi di dëgg rek na tuub te it nga bàyyi xel nag bu tuubee ba nga takk ko nga bàyyi xel yow mi ko yore yow mi ko takk xam ne dafa nekkoon ci jeneen diine bàyyi ay waajuram bàyyi diine yi nekkoon ñëw dugg ci diine islam ngir yow ci yow la jaare bu gisee ci yow jenn jikko ju rafetut na la wóor ne amel nga jullit ñëpp àq waaw yow yaa représenté jullit ñëpp yow yaa représenté yonant bi ci ndaw si ak i mbokkam yaa fi teewal yonant bi yaay ambassadeur am lépp loo def ci lu baax dañ koy attee l'islam dañ naan l'islam kat ñoom nii lay mel ñu baax lañ waaw waaye buñ la gisee julli nga waroon wax naan ñun kat dañuy julli moom ci bopp mu gis la ngay biddanti doo julli wala ngay tegalee ay julli yoo xam ne doo julli wala mu gis waaja di carte jullit bi di carte wala mu gis ko muy wax lu du dëgg ba tax ñu xeebaale l'islam amel nga jullit ñëpp ak lu di islam nañ ci bàyyi xel kon nag la tax mu sañ a bàyyi diine ak lépp won ko ba mu gis ko ci lépp anam yu mu mën a doon nag bàyyi lépp loo xam ne lu araam wala lu ko jege ba moom xolam sedd ci mu ne man de diina ji yeex naa cee dugg waaye bari na jigéen ju dugg ci diine génnaat ndax lañ ko doon wax ci lislaam da koo gisut lu tax gisu ko ndax kim àndal kooku dafa deful dara rey lislaam lu dul yor turu jullit rek ak naan jullit laa loolu nag moom amul njariñ kon day tuub ca saasa su ko defee nag nga doo koy takk su ko defee boo koy takk nag jullit ñoo la koy may kon bu fekkee bu xasee ba tuub ay waajuram duñ la ko mën a mayeti xam mën nañoo joxe seen accord d'accord rek waaye ab jullit mooy takk say booba ndax léegi ndaw si jullit la bu fekkee nag ndaw si nekkul ab jullit faaw ay waajuram ñoo koy fas ab jullit du ko fas waaye ci xel laaj bi tey mbokk mi laaj ne li xew nga xam ne ak ciit bu amee dañuy korne nit ña dajaloo waaw loolu moom aada la te aada ju ñaaw la ñëpp ñëw dajaloo yuuxu def nangam ñee di photo ñuy def la ñuy def ci mbedd ya loola rafetut wala dara waaye jaxasoo gi muy indi góor ñaak jigéen ñaak ak yu mel noonu rek loola musiba la su ko defee nag moom léeg-léeg yenn aada yi moom jëlee ko fi yombut Alaaji Malik Si radiyallahu anhu yàlla ko yàlla fayal daraa wax naan Sénégal day aada moo fi mën diine
ku fi bëgg a jëlee aada sax ba wëtndiku yaa fi yow sax yaa fi jóge ndax nit ñi dañ cee sax goo xam ne jéggi na dayoo ñu ko nanguut a bàyyi ndeysaan nangu ñoo yor diine kese faaw dañ naan faaw ñu boole ci nangam wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi al-marji'u wal ma'aab haaza wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in loolu moo fi dajaloon ci ay laaj lu ci jub ci suñ borom rek la lu ci dëgg nag ci gàtt xam-xam matadik doomu aadama la yàlla jéggal na ko te nangul na ko defal ñu